أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين والحمد لله رب العالمين. ñu ngi leen di nuyu téléspectateurs yéen ñi nga xamante ne yéen dañuy seetaan ci télé bu mag bi di Baol Média Production ñu gën koo xam ci BMP TV ci studio Cherif Nar Faye Touba Refane. ñuy ànd ak yéen nag ci nga émission bi nga xamante ne mooy Wassaya Ramadan bu ñu ko waxee nag mooy ndenkaane koor moom ku ko dégg xam nga la ci àdduna yëpp muy ngeneel yaak farata yaak sunna yaak la nga xamante ne lépp day leeral ci wàllu koor. dañ ciy ànd ak suñu ñaari invité yi nga xamante ne nii mooy Aïssa Faye ak Khadijatou Ngom. waaw salaamaaleykum wa rahmatullah soxna Penda ñu ngi lay nuyu bu baax soxna Khady comme ni nga ko waxee rek mooy émission bi nga xamante ni mooy Wassaya Ramadan muy ndenkaane koor ñu feseen di ko amal fi nga xamante ni mooy BMP TV di télé bu mag bi nga xamante ni mu ngi nekk fii si Touba Refane chaque mardi bu ne à partir de 15h incha allah fi lañ koy amale. soxna Penda comme ni nga ko waxee Wassaya Ramadan mu ne ndenkaane koor li ci aju dafa bëri muy ci digle yi ak ci tëre yi ak li nga xam ne nii moom dañ ko cee sopp ci weeru koor gi yëpp. comme ni ko soxna Khady waxee ak Aïssa Faye ñu leen di jox dig daje ci talaata bu nekk à 15h incha allah rabbi di ànd ak yéen ci émission bi nga xamante ne mooy Wassaya Ramadan ci la ca aju ci ay farata ay ngeneel ay sunna ak nga xamante ne moo koy yàq di dox axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin.